président Khalifa Sall bi mu tollee fi ma tolloon dafa bëggoon a won sénégalais ni moom homme d'état la bëggoon sénégalais ni moom républicain la bëggoon sénégalais ni moom dafa gëm institution yi ñu taxañ ko laxas ko justice jaay ko doole ñu tere ko mu nekk candidat moo tax ma ne leen man institution Macky Sall faalewu ma ko république gu Macky Sall faalewu ma ko justice Macky Sall faalewu ma ko parce que ñoom ñooy les hors la loi dans ce pays. tonton Sonko tey duma la sax wax monsieur le président nag sama askan moo ma yónni nee na dégg na la te nee na waaw pare na waaye nag tonton président sama askan nee na déet ñun yow la ñu soxla équation bi boole wuñ ci keneen xam nañ nag sa xol fi mu toll waaye nag tonton président ñun on veut du sang neuf on ne veut plus de dinosaures soxlaatuñu ay australopithèque ak ay homo habilis ñu ñëw di ñu jaayati train bi moom départ na te amatul tànku ginnaaw xaarul kenn. moo tax ma ne leen sama discours du weesu loolu de. les hypocrites yi toog fële naa nitu fitna lañ. j'assume man je l'assume ba fu mu yem gis nga ku fi seetaan ba ñu def la li ñu lay def ba pare ñi ñëw di la jaay ay naan ñoom ñooy les républicains ak di la jox conseil fi ñu toog la ñuy toog naan ndeysaan prison sax duñ la fa seet si. Nous sommes en guerre tonton président les militaires connaissent bien cette règle on doit laisser mourir les mourants ñun beneen Sénégal la ñuy yóotu beneen Afrique la ñu bëgg et puis sax man de si j'ai un conseil à donner à tous ces candidats mooy ñu rangé wu rek pas ci Ousmane Sonko waaye ci choix wu peuple bi te amul sikk ni ànd ak askan bi mooy ànd ak Ousmane Sonko ànd ak Ousmane Sonko mooy ànd ak askan bi ndax lii tey muy dund da koo mujjee ëpp doole dootul Ousmane Sonko ak jëmmam kepp waaye askan lëmb la ci benn jëm moo tax yéen ñiy bëgg doon candidat man de su ma leen sañee conseiller mooy xaalis bi nga xam ni moom ngeen di joxe pour mën a bokk ba ci xaalisu campagne est-ce que doo leen ci jënd ay ginaar ngeen jox ko ñi xiif ñu lekk wala sax ay lits d'hôpitaux pourquoi pas des matériels médicaux lu mel ni ay machine de dialyse nga xam ni dina am njariñ d'accord ci démocratie la ñu nekk te ku nekk am nga droit laaj réew mi ba ci man mii di wax am naa droit laaj réew mi waaye nag dafa am lu askan bi bëgg te muy Sonko point est-ce que doo la ñu ci dimbali tamit te yàlla rek tax bu dee réellement bëgg ngeen réew mi bu leen tas doole askan bi nañ leen former benn bloc ci ginnaaw Ousmane Sonko man de lii laa gis kon bokk yow ma Samba yow ma Demba ne nga kat changement nga bëgg ñun de kersa xanaa ak warmaal Ousmane Sonko waaye xam nañ de xàmmee nañ tamit bu baax ñi nga xam ni buñ leen joxoon réew mi rek rëccu bref en tout cas pour faire simple Sonko point képp ku ne yaa ngi ànd ak moom ba noppi ne da ngay présenté wu dina mel ni li ngay woote du dëgg ci yow man daal gisuma keneen ku mën taxawaayu tonton président Ousmane Sonko xanaa yow mii di seetaan de boo ko gisee nga wax ma en attendant daal focus sur Ousmane Sonko bu leen yàq xaalisu réew mi ci candidature wala campagne waay ngal la waay jàppale leen askan bi dimbali leen ñu rek te yàlla tax képp ku wowlewul xam nga ni lii Ousmane Sonko am Maam Wade ci boppam sax amu ko woon ca jamonoom bu dee dëgg rek moo neex yàlla boole leen lenge yépp jébbal ñu ko ñun askan bi ñu boolewaat lépp jébbal ko tonton Ousmane Sonko ndax yàlla Sénégal jëm ca kanam à bon entendeur salut